رمضان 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 يا حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سويدا وتمكين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونشكره ونستعين به ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaare di leen dalalaat ci bis bi di bisub ñaar fukkeel nga xam ne bisi di jar yëpp amal nañ fi ay waxtaan yu am solo yu jëm ci yoo xam ne dafa jëm ci wàllu diini. te nag ñu war a amalaat beneen waxtaan boo xam ne ñu ngi ko jëmal ci woon ci wàllu maanaam li nga xam mooy ci wàllu adduna bi li nga xam ne maanaam nit ñu bari ñu ngi koy jëfandikoo waaye des nañoo xam maanaam valeur bi am dëgg-dëgg. te nag ñu fas yéene ñëw nag fas yéene ci ànd ak yéen incha allah. suñ tamit nag mi ngi jëmoon ci az-zakat isna'i maanaam intelligence artificielle. intelligence artificielle nag buñ ko waxee nag nekkul lu dul maanaam ay jumtukaay yoo xamante ni dañuy xalaat comme ni nit di xalaate. xam nga nit day xalaat di jël décision boppam, waaye bu dee ma intelligence artificielle nag dafa nekk ay jumtukaay yoo xam ne tamit dañ koo créer muy xalaat comme ni nga xam ne ni noonu la doomu aadama di mën a xalaat. waaye nag bala ñu wax intelligence artificielle am na lu ñu war a njëkk mooy njëkk intelligence artificielle maanaam naka la doomu aadama daan doxe ci jamono yàgg ni njëkk boobu. daa am loo xam ne ni moo la arab bi woowee unsurul xajari. bu dee français di ko woowee paléolithique maanaam mooy jamono yu yàgg yi. léegi nag jamono yi nag dafa séddale ko maanaam ci ay pàcc. mooy jamono yi nga xam ne comme doomu aadama maanaam commencé ku doon jëfandikoo comme ay li nga xam ne mooy jëm ci wàllu intelligence artificielle. waaye lan la jëfandikoo maanaam daraan jëfandikoo comme bu njëkk bi nga xam ne moom la yàlla wàccee aadama nga xam ne bi mu ñëwee maanaam yàlla da ko xamal rek ne ko nii ngay def léegi nga xam ne jamono yi ci la nit ñi commencé di defar ay kër, maanaam kër yoo xam ne dañ koy yàpp ci ay doj ay yooyu noonu. léegi nag ginnaaw bi nga xamante ne bii nag maanaam jamono yooyu jàll na te mooy unsur xajar yi am lu ñuy wax unsur wasit maanaam ginnaaw jamono boobu noonu da am benn jamono bu tegawaat loo xam ne diire na daanaka 800 millions ci ay at. mooy jamono bi nga xam ne bi ci la doomu aadama maanaam tuxoo ci unsur xajar yi daal di jëm ci maanaam daal di jëm ci unsurul wasit. léegi nag ginnaaw ba xam ne doomu aadama ñëw ci kii ba noonu jamono boobu na nag maanaam ci la commencé comme di rëbb comme rëbb yi nga xam ne mën nañu ko bu yàgg nga xam ne ci lañ commencé defar ay gaal di ko yàq di ci noonu rëbbee. léegi nag biñ demaatee ba ci kanam ñu commencé di sos comme ay ville comme ni nga xamee ni nga Égypte nga xam ne jamono yi miin nañ ko si nga xam ne moom sax daanaka bokk na ci ñoo xam ne ñoo gën a maanaam am ak développé ci kii woon noonu bu ñëw ci wàll boobu. léegi nag ginnaaw ba nga xamante ne maanaam jamono boobu jàll léegi nag am lu ñuy waxaat unsurul xadis maanaam benn jamono demaat benn jamono ñëwaat maanaam benn jamono bu yees. léegi nag jamono jooju nag ci la doomu aadama commencé di kii ni gas ay or di génne ak commencé maanaam comme ñuy bay ak di yar ay xayawaan yooyu noonu ba bari tam maanaam ak lii tamit daa ci maanaam ak tatawul daa ci nga xam ne léegi wees nañ jamono yi ñuy jëfandikoo comme ay doj comme di yàtt ay kër ak yooyu noonu. léegi nag ginnaaw nag bañ ci jógee nag ba nga xam ne maanaam unsur xajar yi jeex na. léegi nag ci la doomu aadama commencé nag maanaam di liggéey comme lu jëm ci wàll ay or
di commencé di defar ay bool ak ay yoon yi nga xam ne dafa nekk ay weñ léegi yooyu nag dafa séddalikuwaat dañ ko séddaliwaat ci ay pàcc maanaam am la ñuy wax unsuru nuxaas yi mooy lan mooy maanaam bi nga xam ne jamono yi nga xam ne doomu aadama maanaam ci la commencé maanaam di jiima defar comme maanaam jumtukaay yi nga xam ne bi maanaam weñ la nga xam ne weesu na jumtukaay yi nga xam ne maanaam ci xelakaale fee comme yet ay kër gi noonu waaye dafa commencé maanaam ñuy maanaam seen avancement di gën a am ñuy commencé di gas di génne pétrole bi yooyu noonu di génne kii bi di génne maam lu jëm ci wàllu jamaa bi ak or beeg yoonu ak di commencé defar ay ngàndaay comme ngàndaay yi ñuy xeexee ci xeexee yoonu léegi nag ginnaaw boobu nag maanaam nga xam ne léegi maanaam dem nañ ba weesu comme li nga xam ne moom la ñu génne comme di ci defar ay weñ ak jaay noonu léegi nag ginnaaw bi nag maanaam ñu commencé nag maanaam mbir yi dem ba tasaaru ba nga xam ne léegi si daanaka nit ñi bu ñu xeex maanaam li ñu utilisé mooy di defar ay ngàndaay commencé di tëgg ay lama yi ay yoon léegi nag maanaam ginnaaw ba nga xamante ne nag maa jamono boobu jàll waaw léegi nag ñu commencé dugg nag léegi nag doomu aadama commencé di am xibra ci mën a xalaat di jële boppam décision léegi nag ci atum 1940 jëm 1950 ci la tubaab bi xalaat daan léegi maanaam mën nañoo defar benn kii boo xam ne ak benn ordinateur boo xamante ne bii maanaam day mën a xalaat comme ni doomu aadama xalaat xam nga doomu aadama day xalaat xam ne ba noppi mën a jël dogal waaye ñoom moom maanaam muñ ñu yegg fi doomu aadama yegg maanaam dëgg-dëgg ci xalaat waaye mën nañoo jël dogal ba noppi di la jox ay conséquences yoon léegi nag antisan artificiel nag daa am ñetti xëy di ci am mooy boo xam ne daf faible ak boo xam ne maanaam mi ngi ci digg bi maanaam ak boo xam ne moom maanaam am na doole moom bu fekkee nag maanaam yi nga xam ne dañu faible mooy yi nga xam ne maanaam mën ngaa dugg laaj leen ñu daal di jël ay décision daal la jox ay xalaat yu yéenoon waaye ñoom maanaam mënuñ ne comme lépp leen laal rek ñaareeni ton comme application yi mil léegi rek nga xam ne maanaam kii bari élèves yu bari ñu bari suñ bëggee gëstu dara rek dañ ciy dugg daa koy xool waaye bu fekkee nag maanaam yi nga xam ne ni bi moom dem na ba am avancement bu fekkee yow moom nee nañ maanaam ñu ngi ciy defar waaye su paree sax mooy raw nit maanaam ci wàllu xalaat yi yoonam léegi nag bi ñu demee nag ba ci kanam léegi ñu daal di diis léegi daal di defar benn kii boo xam ne maanaam benn kii boo xam ne ordinateur boo xam ne maanaam day mën a sa téléphone nga xam ne dañ ci mën a yónnee ay kii nii leetar ay yoonam léegi nag bi ñu demee nag ba ci kanam ba atum 1883 léegi nag benn tubaab daal di diis daal defar maanaam téléphone bi njëkk nga xam ne maanaam doo waar da koy mën a waaye maanaam njëkk ñu wax loolu nag buñ defee téléphone yooyu faaw daam du ko war a jël mooy lan maanaam téléphone yi naka lañ mën a def maanaam ba daa ci connecté ba nga xam ne maanaam nit ki fi mu day kii fi mu toog day toog fi mu toog rek daal di yónnee li mu bëgg yónnee sens léegi nag bi kii ne at yi dem ba yàgg nag ba xam ne dugg nañ ci atu 2000 nga xam ne booba li créé nañ ko baax na boobu connaissance commencé naa am léegi nag biñ nee na ba ci kanam ñu xam ne maanaam kii yéen téléphone yi noonu maanaam mën nañ ko jëfandikoo nii rek waaye bu fekkee ci wàllu internet boobu maanaam du ci am accès bu baax léegi nag biñ nee ba atu 2017 léegi ñaari defar kii bi njëkk mooy iPhone 1 mooy bi njëkk léegi nag boo nag ci lañ commencé nag maanaam muy tasaaroo ku nekk ak sa xibra léegi nag
maam bu leen neexee ñoom ñëpp nag ku ci nekk commencé maam di créer tool ba nga xam maanaam jamono ji ñu toll maanaam da nga gis avancement boo xam ne am na ci nga xam ne xaytal fa nii yi nekk ci àdduna bi kenn mënu ko wax ngir bariwaay gi ñu bari ginnaaw nag bi nga xam ne loolu am na nag nga xam ne xam nañu intelligence artificielle ni mel ak yëpp nag waaye nag ci biir na daa am li ñu nekk mooy lan daa am maanaam ay njariñ yoo xam ne moo ci nekk nga xam ne nit ñi mën nañ ko see jariñoo waaye tamit am na ay yàq yoo xam ne moo ci nekk bokk na ci njariñ yi nga xam ne moo ci nekk maanaam bu ñëwee ci wàllu wér-gu-yaram nga xam ne nit ñi maanaam dañ koy mën a utiliser pour def ay kii ne ay test yooyu noonu ba tey tamit bokk na ci maanaam comme li nga xam ne léegi moo xam mooy caméra surveillance nga xam ne yooyu noonu dañ koy utiliser maanaam ngir mën a xam lépp xam nit ki maanaam li muy def ak li xew ba tey tamit bokk na ci njëriñ yi ba tey maanaam dañuy mën a toog fii di xam maanaam li jëm ci wàllu kii bi yooyu noonu jaww ji yooyu noonu ba tey tamit maanaam bokk na ci comme ni nga xam ne bii maanaam nit moom nekk na maanaam lépp lu ko yàlla jox rek maanaam mën na koo kiiwee ci ay loxoom denc ko ba mu aar waaye da koy yóbbu ci ay bërëb daa ko fi dénkaan lu ma ne banque yi yooyu noonu li nga xam ne foofu noonu lañ koy denc ba heure bu ko soxla waaye ni mu amee ay njëriñoo nit ñi di ci jëriñu noonu la amee ay yàq-yàq yoo xam ne maanaam dañ ko ci miin bokk na ci yàq-yàq yooyu noonu mooy maanaam ay léeg-léeg ñuy gis comme ñi def ay publier naan lien yi boo ci duggee da nga am nangam léegi nag fekk na yooyu noonu maanaam ay naxaati dong la waaye liñ ci jëblu mooy lan mooy ne maanaam boo ci duggee nga xam ne yow da nga ciy yàq sa temps waaye benn njëriñ doo ko fi amee ba tey tamit bokk na ci maanaam comme ni nga xam ne application yi miin nga xam tey boo ci duggee maanaam mën nañu am accès yow ci sa ay données ba xam li ngay kii yooyu yëpp dafa yooyu yëpp ba tey tamit bokk na ci maanaam nit ki toog fu mu toog di la contrôler maanaam lépp loo def rek mu kii ci accès lépp moo maa ci am accès maanaam comme ni nga xamee ne noonu la amee tamit bokk na si ba tey maanaam ci nga xam ne ñu ngi koy defal comme lu ci wàll ay rëbo yéegi yaay noonu léegi maanaam di leen yabal léegi ñu kii di xeex dem di xeex ndax yooyu noonu maanaam ay léegi li mën a ci am maanaam ay podcast yoo xam ne mën na ci ñàkk mën na ci am mooy lan mooy ne tey rëbo yooyu noonu bu ñu leen yabalee ñu koy daal di xeexe ña dem daal di xeexe maanaam yow maanaam yaa ngi koy contrôler tey man ngaa def benn njumte boo defee benn njumte nag moom mën naa dem yàq lu bari loo xam ne mën na laa yàq ba tey tamit bokk na ci yaay noonu maanaam comme ni nga xam ne nit maanaam yenn yi moo ko war a defal boobu waaye day dem ba xam gis ne bi maanaam rëbëy su ñoom li ñu yegg ñoom di ko def maanaam nit day lot ci kii ko di ko def wala léegi ngay gis ci internet bi ñuy tasaare ay xibaar yoo xam ne maanaam boo gisee da ngay jàpp ne dëgg fekk na maanaam li ñuy def nañ lépp dara kii ci amul léegi nag pour ñu mën a mujj ci loolu nag maanaam dafa war ñi nga xam ne si maanaam réew mu ci nekk ñu daal di jël maanaam ay responsabilité maanaam ci seen wàllu njaboot ak teg ay daal léegi yooyu nag su amee nag kon baa yooyu yëpp dana mën a sàmm kon xam naa li lañ bëggoon a waxtaan yi daa koy ànd ak yéen ci bis bi kon ñu leen di wax ne wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh رمضان